salaatu lazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani ala maahin maal absa wa safar. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. waaw sëriñ bi kon lu jëm ci màggal gi liñ ciy tënk mooy wax nañ ne dafa am bés sëñ Modou Bousso moom sëñ Mbàkke Bousso soxnaam su tuddoon soxna ummi si da ko joxoon aw bëy addiya mu jël bëy wi yónneewaat ko sëriñ bi addiya mi ngi koy joxoon ku ñuy wax sëñ Modou Xarikan bi mu ñëwee si gis sëñ Molaay xamal ko ne ko sëñ Modou doo ma yónni nee na bëy wi nga joxal ko sëriñ bi addiya bi mu ko joxee sëriñ bi daf ko wax ne ko ndax mën nga ko weccee ko mu ne ko waaw wax ko wecce ko ma ko am xaaf ci lañ ko wecc ko am xaaf mu baax sëñ bi wax ko mu téye ko bis bi mu ko soxlaa mu wax ko ne ko demal nga defar ko ci sa loxo bopp te nga def ko ñetti saam bii jox ko soxna Aminta bii jox ko soxna Anta Bale bii mu ne ko fab leen ko yéen waa daara ja daal ci la diglee nag màggal gi daal leen wax ne sama bis bii bu ñëwatee na ngeen ma ci sant la sama borom foofa la doore ñi wax ne atum masasin la ñii na am sasin waaye foofee la doore ba nga xamante ni sax ñu bari dañ daan wax tabaskiwaat suñ bi wax leen ne buñ ko wax tabaskiwaat nañ ko tudde màggal nga xam baatu màggal kon sëriñ bi la jóge sëriñ bi wax ne ni ma demee ak yéen laa leen bëgg a leeral dafa mel ne kuy dox fi barab ba gis kook dafa rafle fu mu dëkk rafle lu mu sol rafle lu mu dunde tilim loolu teg ca nga sang ko ba mu set jox ko fu mu dëkk jox ko yére yu mu sol jox ko dund bu mu dunde jox ko ci alal lool ngirub dundam du jeex kookee bu ngeen demee ba benn bis ñëw alal joojee nga ko joxoon nga laaj ko ca lu tolloog benn dërëm bu bañee lu ngeen jote moo la tooñ daane noonu laa demee daane sama bis bi bu ñëwatee lu ci waaye man na nga ko def lu ci waaye mënut na nga ko def na nga ko jëm tam ji màggal gi maanaam may yi suñu borom may sëriñ bi saa bu ñëwee da ciy dolli ko waat ndax bi muy dem ci géej gi noonu lañ ko doon fule nattu yi ko suñu borom tegoon saa bu bis bu ñëwee da koy dolli ay nattu yu toll noonu te niñ ko doon multiplier ci misaal bu fekkee ne ren dafa doon ñett bu déwénee dañuy jëlaat ñett dolli ca muy juróom benn muy bu déwénee ñu jëlaat yeneen juróom benn dolli ko ca muy fukk ak ñaar loolu taxoon nattu yi metti bi mu demee ba nattu yi jeex nag ba benn bis nee na Seydina Jibril ñëw ne ko sama borom nee na bis ndi ki tey li nga jaayante woon mat na te ak njëg ñaar du ko bokk te bu fekkee bëgg nga bu ëllëgee taalibe yi la topp dem aljana da nga leen koy fàggul daan ne ko kon nee na weer yi nga dese woon da nga koy dañ koy ful weer woon dañ ko defam at moo waral ati gànnaar gi ba mu demee gànnaar ba bés nee na ba fukki fan ak juróom-ñetti ñëw Seydina Jibril ñëwaat ne ko sa borom nee na li nga jaayante woon man la bis ni ki tey taalibe kuñ ci bindoon bakkanam ci asaabul naari far nañ ko bind ko ci asaabul jannati daa ne ko maa xaamam xut bu samaan teg na ko ci sa loxo li des ci ëddina yaay seet ku la soob nga dik ko jox daa ne ko taalibe it nii daa ne ko képp koo xam bëgg na ci moom dara wala nga bëgg ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam dara te ayu ko ci yow ak amam moom faat na moo tax bi mu jugee ci loolu nag màggal gi may yi tamit noonu lay fuloo ni ñu doon fulee nattu yi noonu la ñuy fulee may gi nga xamante ni may yi li muy bëri bëri ak li muy rëy at saa bu fukki fan ak juróom-ñett ñëwee rek dañ cee dolliwaat lu toll noonu kon moo tax du jeex mukk amul fu muy yemit ku la ci raw na la ba faaw ku ci des ginnaaw ba faaw ndax bis màggal moom ci sëriñ bi la jóge moo ko def te alal ma ci njëkk a dugg kon kàddu yooyu rek lañ ci doon tënk dañ cee mënutoon ñàkk barkeelu rek ngir ndigal lii waaye
tële nañ ci wax ji te dañ doon yàggale yéene ci rek jërëjëf salaatu lazi fi kulli sayrin wa fi safar hamani ala maahin mal absa wa safar